defal ndimbal kilifa yi nga xam ne ñoo ñu jiite ci diine ji ak ci duniyaa bi. bokki jullit yi ñu ngi dénkaat suñu bopp di leen dénk jàpp ci téere bi yàlla bi jàpp bu dëgër, jàpp ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp bu dëgër. buñ ko defee duñu réer, duñu wàcc itam yoon wi nga xam ne moom la ñu suñu borom rëddal digal ñu jaar ci. jàpp alquran ak sunna nag mooy jàng leen ñoom ñaar, waaye itam nag jëfe leen, jëfe ndigal yi bàyyi tere yi. waaye ñu topp it ci loolu ñuy roy ñi nga xam ne ñooy jëfe alquran di jëfe sunna, ndax loolu mooy li ñu suñu borom digal. yàlla ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, na ngeen mooy bu dëgër ci buumug yàlla gi te bu leen ko bàyyi. imaamul Axdari yi dafay wax ne bu ñu xamut nañu laaj ñi xam, waaye nag bu roy jotee nañu roy ñi nga xam ne ñooy topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moom la alquran wax ne fasalu, laaj leen ahla zikri, borom xam-xam ya, bu fekkee ne yéen xamu leen, in kuntum la taalamuun. li war ci ab jullit nag boo xam ne am nam xel mooy yitteem lépp mu jëmale ko ci li koy may nanguk suñu boroom. ndax ab jullit mi ngi julli, mi ngi woor, mi ngi joxe asaka, mi ngi jokk ay bokkam, mi ngi aji màkka, waaye xamut ndax boroomam dana ko nangul wala ndax du ko nangul. kon jaam bu ne ay jëfi yiwam war naa yittewoo def loo xam ne bu ko defee suñu borom dana ko nangul jëf ya. mbir yooyu nag nga xam ne mooy tax boo jëfee suñu borom nangul la say jëf, Sëriñ Tuubaa tënk na ko ci ay mbir. mbir yooyu benn mooy nit ki na sori, nit ki na dëddu àdduna. àdduna bul ko def muy sa kër, bul ko def muy sa saxuwaay, bul def mukk ci sam xel ne yow mii àdduna danga fay war a yàgg, bul def mukk ci sam xel ne àdduna yow mii danga fay war a dëkk. bi ci des mooy war na ci ab jaam mu néewal ay waxam lool ci lépp loo xam ne nii amul njariñ, amulu ko njariñ ci àddunaam, amulu ko njariñ ci àllaaxiraam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ku gëm yàlla gëm bis penc nay wax lu baax wala mu noppi, nay wax lu baax te bu ko waxee ba pare mu noppi. bokk na ci li nga xam dana waral jëf yu nangu ko mooy sàmmante julli juróom, di ko def ci waxtu yi te di ko defe it ca mbooloo ma. ndax borom bi subhanahu wa taala dafa ñu waxoon ne xaafidu ala salawaati wa salaat al wusta. bokk na ci li nga xam ne dana waral jëf yi suñu borom nangul ñu ko, jullit bi war nay sàmm buy wax, war naa seet li muy wax bu baax bala mu koy wax. bala muy jëfit war naa seet li nga xam ne moom lay bëgg a jëf. mooy wax dañ koy yar ba mu yaru ñu door koo wax, waaye jëfit dañ koy war a yar ba mu yaru lool ñu door koo jëf. kon bala ngaa wax na nga ko seet, bala ngaa jëf na nga ko seet, ndax boo xasee ba wax loo xam ne nii waxuwut yaa ngi yàq, waaye boo xasee ba jëfit jëf joo xam ne nii jëfuwul yaa ngi yàq. bokk na ca jullit bi war naa yittewoo di ànd ak nit ñu baax ñi, di toog ci seeni jataay, di leen déglu te di leen roy. fexe ba soril boppam jataay yi nga xam ne jataayu waxtaanu àdduna kese la, jataayu mbóorante la, jataay bu yàlla gërëmut la. loolu jullit bu ne war na koo sori. bokk na ci yi nga xam dana waral ñuy nangu la say jëf mooy foo toll wàccee sa bopp toroxlu, nga jàppe sa bopp ne yow as njaam nga su doye di, bañ a réeréelu ci kanamu nit ñi, bañ a yëkkati sa bopp, bañ a jàppe sa bopp ngay kenn wala ngay lenn. ndax borom bi subhaanahu wa taala rëbb na lool ñi nga xam ne dañuy réeréelu. war na ci ab jullit mu nekk koo xam ne kii ku tabe la,
li nga am lu mu néew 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 nga di ci joxe buy alal nga di ci joxe buy xam-xam nga tabe ci di ci joxe bu fekkee ne xel mu rafet la nga tabe ci di ci joxe bu fekkee ne doole la it nga di ci joxe di ci def loo xam ne ni yàlla gërëm la bokk na ci li nga xam ne dana waral ñu nangu la say jëf nga jël dee teg ko ci sa kanam jàpp ne dee mi ngi la jege lool mboolem yi la jege dee moo la ci gën a jege loolu boo ko defee dana waral nga bàyyi xel sa boroom ci say jëf ak say wax dana waral it nga bàyyi xel say moroom ci say jëf ak say wax bokk na ci yi nga xam ne dana waral ñu nangu la say jëf lépp loo xam day niru dagg sante wala xuloo wala xëccoo wala werante ci diina ji ñu bàyyi ko wala ñuy werante it ci yonante yi wala ci nit ñu baax ñi loolu nañ ko sori ndax yooyu dafay waral xol bu wow te xol bu wowee boroomam yàlla suñu borom rëbb na ko kon mbokk yi ñu ngi leen nuyuwaat bu baax di ñaan suñu borom nangul ñu suñuy jëf nangul ñu suñuy julli nangul ñu suñuy koor nangul ñu suñu yéene yu sell lépp lu ñu manqué suñu borom mottalil ñu ko gannaaw bu loolu wéyee bokk yi ñu ngi leen di woo ci mbirum jumaa ji ndax jumaa ji nit ñoo ko bokk nit ñoo ko moom nit ñoo ko war a watt ñoo ko war a sàmm te jumaa ji am na ci yoo xam ne lañ ko war a defaraat bëgg nañ kenn ku nekk nga jàpp ci ngir yàlla jàpp ci it ngir xam ne am nga cër ci jumaa ji war nga cee def jumaa ji dafa aajowoo yéwénalaat dafa aajowoo toppatoowaat ndax mooy suñu néeg bi nga xam ne moom la ñuy jaamoo suñu borom te ñu suñu borom moo ñu ko fi taxawaloo kon taxawal nañ ko ba noppi nañ ko saytu nañ ko sàmm bu baax lu ci waaye mën na ko def ngir yàlla ak itam war a liggéeyal jumaa ji xam ne jumaa ji am nga ci cër kon ni ngi ñaan suñu borom mu génnee suñu réew ci lépp loo xam ne nii aw tiis la lépp loo xam ne nii ay xat-xat la yàlla ko yàlla génnee ci suñu réew génne ko ci réew yi jullit ñëpp yàlla ko yàlla génne ci réew yi àddina yëpp wan fil wabaa wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha wa aklaha wajal xarimana xariman amina wa kun bi xifzihi kafilan damina wajbulha alxayra min aljihati sitti wakfiha an alafati allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ñu ngi leen di baalu aq bu baax di leen baal aq waaye nag ñu ngi wàññeeku it di leen jaal suñu wayjur suñu sëriñ bi nga xam ne moo fi bàyyi ko ñu ngi leen koy jaal yéen ñëpp di ñaan suñu borom nangul ko ay jëfam di ñaan suñu borom yokk ko njëggal yokk ko yërmande mboolem jullit ñi nga xam ne mas nañoo faatu it yàlla yàlla yërëm leen te jéggal leen yéen ñëpp ñu ngi leen koy jaal di leen ñaan it ngeen ñaanal ñu ko yàlla suñu borom nangul ko suñu borom jéggal ko suñu borom yërëm ko yërëm mboolem ñi nga xam ne fekk na leen fa wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wasalaamu aleykum wa rahmatulah